sëñ bi ñu ngi lay nuyu di lay delloo sa wàccuwaay lay gërëm bu baax ci dal bi ngeen ñu dalal donte sas gi diis na xam nañ tamit yéene bi bu tollee noonu itamit xam nañ ne dina dee jafe lool xat-xat bi itamit xëy na tax na ba munoon nga ñoo ñàkk dalal ci bésu tey jii wande ci teewaay suñu njiit suñu kilifa gi bu gën a kawe fii ci Ndakaaru te bu ñu tuddee Ndakaaru sax daanaka mun nañ wax ne moom mooy monseigneur bi àndaaleeg diiwaanu Ndakaaru yëpp ci ñu koy woowee province ecclésiastique te mu ëmb juróom-ñaaru diiwaan yi nekk ci biir Sénégal moom ci boppam am na ci taxawaay gu am solo gu mët ba tax na mun nañu jàpp ne bu teewee fii rek monseigneur yëpp fi teew daanaka bu loolu weesoo itamit mu jox ñu ndigal ngir ñu ànd seeg moom indi suñu njaalu jàngu bi ci tiis ak naqar gi nga xamante ni moom moo dal ci kaw njabootu Limaamu Laay lëkkaloo gi këloore gi ak deret gi yàgg na suñu diggante mën naa fàttaliku ni ca bërëb bee ma nekk Gorée bi fa maam Limaamu nekkee soxna saka doon toppatoo ci suñu njaboot la bokkoon ñu koy oowe Michel Sène ba yàggul dara sax am nañu ñëwoon ba siyaare si bërëb ga mën nañu ci fàttaliku itamit li fi xewoon ca jamono yu ko jiitu ba nga xamante ne sëriñ Ndakaaru bu mag téye woon na bataaxal yóndee ko may setend ngir wax mu bàyyi labe yi mu téye woon ca bërëb ba mu nekkoon foofu kon coloré gi yàgg na deret gi yàgg na lëkkaloo gi ngeen lëkkaloog njabootu monseigneur Hyacinthe Thiandoum ferndil na ko te li ma mën a jàpp itam ci suñu kilifa gu mag gi monseigneur Benjamin Ndiaye naka jekk day dox mbokk di dox di wër njabootu diine yi ndaxte dañoo jàpp ne Sénégal ñun ñëpp a ko bokk ndaxte gaal gi ñuy joowandoo faw ñu eggali ko ba ca tefes ga ngir mu ànd ak naataange jàmm ak barke loolu waral suñuy tànk yi ñu ànd seeg moom mu jiite ñu waaye àndaale itamit ak ay labe ñun ñëpp buubandoo ñëw ndaxte tiis bu dalee ci kaw njaboot la ñuy gën a ràññee ci njaboot gi mooy ñu daw si bokkaale ko ñun ñëpp moo tax tànk yi doon tànku ngëm ak yaakaar ngir suñu baay bi fi jógee sëriñ Mouhamadou Makhtar Laye yàlla oyofal suuf ci kawam te eggali ko ca aljana gu gën a kawe jàpp nañu mel ni mbir de ni kay liggéeyal yàlla de peyoram yàllaa ko yor te fekk liggéeyal na ko ba wàcc liggéey li nga xamante ni moom lañ koy yaakaaral rek te xam nañu ne yàlla moom may na ko antu na ci wetam mooy mu àggali ko ci wetam te yokk leer gi ci kawam yow nag dañ lay bàyyeek yàlla di lay ñaanal ndaxte xam nañu ne sas gi moom diis na boo njabootee ay nit njaboot gi doon lu siw macha allah kaar faw léeg-léeg nga am ci lu la ci neex léeg-léeg nga am lu la ci naqari waaye nag fekk yéen la yàlla teg suñu kanam te ngeen di doxal ñuy wéy seen digal di topp seen ginnaaw xam nañu ne itamit li ngeen di nas moo di jàmm ngir Sénégal jàmm ngir njaboot gi jàmm ngir tarixa yi jàmm ndax ci loolu la lépp xecc suñu kilifa mu ngi may yebal ngir ma eggali leen jaalu jàngu bi te leen di xamal ne teewaayam bi fii du hasard ndaxte yàggoon na ko bëgg nag bëggoon dajak xalifa bi nelaw waaye yàlla tey la ko dogaloon mu mel nii rek lu yàlla tudd rek mooy am fekk ñu ko fi te fekk la fi tamit day mel ni fekk nañ ko fi rek ndaxte ci sa loxo la ñuy teg yéene boobu te ni ñaan borom bi suñu yàlla mu wàccee ci kawam yërmandem ndegem ñun ñëpp ay doomu aadama ñu soxla yërmande lañu waaye rawatina mu yokk leer ci kawam te xare ko aljana maa leen di gërëm leen di sant
bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mu ngi leen di nuyu si naxar lañ nekk, waaye naxar dina am lu koy oyofal ci nit ki mu dal, te loolu ñi ko mën a dimbali ci loolu mooy ñi nga xam ne ñoo des gannaawam, parce que ki dem mënatul dara ak koo mën a doon. Donc dañuy wax ne waxu ko ki dee way dunde yi ñoo ko mën a saxal. moo noon bu doon dafa dem yóbbaale ñun ñëpp dañu dal jaalante duñu fi sax fekk, waaye ñii dañuy dem ñeneen des fi. noonu la dund gi di continuer di wéy booba léegi waxuma, même bi président ñëwee dama gàttal sama wax, mais yéen dafa am fu ngeen ma toll te defe naa bu ngeen di suivre appel yi war a xam ne man mii yàlla dogal ma toog fi tey damay saytu bible bi di ci wax di gëstu, parce que dafa am lu ma gëm. li ma gëm mooy yàlla bëggul injustice, te damay bëgg ñuy bàyyi xel toujours ñun xeet wu ñuul ne am nañu cër ci yàlla. duwul ne yàlla dafa bind ñu der bu weex wàcce fa ay yonent yëpp ñun moo teg ñu rek dee leen topp ñu weex ñi, ñun loolu lañ gëm. comme Jésus yi dafa waxoon ni dafay dellusi, ñun ñu nekk di gëstu si loolu ba Seydina Isa bi nekk ci ñun mu wane ay preuve yu wér ne mooma démb moomu tey, amuñu benn complexe di ko wax. baayam Seydina Limaamu également ne mën a Mamadu démb mën a tey. donc suma nit ñi xam naa am soom de bu ñu ma déggee dinañ naa ay mbokkam ñoo ñëw. preuve mooy président Senghor catholique la. pour wax la tolérance bi am Sénégal amul nulle part ailleurs, nulle part. benn chrétien rek na ma wax rek jullit bu ko xatal fii ci Sénégal. y a des musulmans yoo xam ne ñu ngi souffrir ci statut jullit bi ñu nekk ci yeneen dëkk, mais li ma gën a ñor mooy suñu kulaar ñun. est-ce que vraiment mérité wu ñu aussi ñun am yonent? question bëgg naa ñun ñëpp ñu di ci méditer. damay jàng bible lu bari mokkal ko, bu ma ciy wax lu bari du ma yor bible bi, du ma ko ubbi di xool, parce que dafa am lu ma gëm. donc Senghor moom man sama waajur ci ñi ko téye woon la bokk, parce que sama papa dafa amoon ñaan, demoon na ci jubboog boroomam ba lu mu ñaan yàlla def ko. bi Senghor di ñëw ci moom xam na ni kii catholique la, moom xam na ni moom jullit la, kilifa diine gu jullit yi yaakaar la. bi muy xëccoo ak Lamine Gueye, li Lamine Gueye di nekk jullit, moom catholique boobu la tànn. boo demee suñu kër bu mag bi Senghor di ñëw boobu ñu ngi jëmbat ay koko foofu. li mu bindoon mu jox ko koo xam ne moom moo ko yar, daan dox ci ay service am. mu nekk ñaan gi ma ñaanal Senghor, demal nga ajal ma ko ci koko gi, fekk koko gi mu ngi fi, Senghor dina fi toog. yàlla dogal Senghor toog fi, moom moo toog ba doyal dem moom Senghor. ku ne dégg na bi mu demee Touba it sëñ Fallou la mu wax. kon defe naa chrétien bi nekk Sénégal amul complexe, amul benn gêne wala am fu muy xalaat jaar, am fa jàmm, am fu muy moytu. benn chrétien amu ko ci Sénégal. moo tax ma ne wàllu tolérance Sénégal ñoo ci nekk en tête. donc ñun suñuy waajur xëy na ñun ak modernisme beeg yooyu mënoon nañ leen xaw a ëpp beneen gis-gis ci àdduna, mais ñoom li ñu mënoon sax damay wax ne ñun mënuñu ko. Augustin Senghor bu fédération sénégalaise de football, sama digganteeg moom ñëpp xam nañ ko. wax naa ko ci Gorée ba ne ko
boo laajoon réew mi ci ngay xam ne yow yaay héritier Senghor ma ne ko li nga nekk ay jullit ñoo ci ëpp ci ñi la ko fal kon ndekk tolérance boobu mu ngi continuer de ba am ba tey Seydina Issa ñun bi ñu gëm ne moo ma démb moo ma tey amoon na benn soxna soo xam ne chrétienne la woon bu Popenguine daan jot Seydina Issa oto boppam ci jamono yooyu la daan jël ak chauffeur am boole ko ak soxna si ne ko yóbbu ko Popenguine ba xew bi pare nga indiwaat Seydina Issa chauffeur am ñu tuddee woon ko ñuy wax Baye Issa Fall moo ma ko daan nettali nee na bu daan jënd kiiw mari indil ko photoom yi mu ne ko waa lii lan la mu ne ko kii la ñuy wax soxna Mariama mu ne loo koy jaayee ma jënd ko sang bi lii dañ ma ko may rek yow mos dama la ko jaay nee na mu yëkk xaalis bu bari jox ko jël kiiwu mari bi dugal ci poche parce que moment boobu xam ne li muy sentir donc lii moo am laayeen donc li mu bëgg mooy ñun ñëpp nañu posé wala avant ñuy nekk jullit ou chrétien ay nit ñu ñuul la ñu d'abord mais ni ma koy posé jullit ñëpp noonu laa koy posé chrétien yi en tant que homme noir man li ma bëggoon a xam mooy lan la ñu yàlla séddee ñun nit ku ñu donc bëggoon naa aussi xëy na dinaa ut document yoo nekk kilifa gi pour ñu bokk gëstu ci l'avènement du Christ. Le discours sur le mont des Oliviers ba muy tëj daane comme l'éclair en effet part du levant et brille jusqu'au couchant, ainsi en sera-t-il de l'avènement du Fils de l'homme. Où que soit le cadavre, là se rassembleront les vautours. Jésus avait en effet laissé entendre qu'il lui restait un petit troupeau à conduire au cours de sa seconde mission sur terre. J'ai d'autres brebis qui ne sont pas de cet enclos. Celles-là aussi, il faut que je les mène. Elles écouteront ma voix. Il y aura un seul troupeau, un seul pasteur. Donc, bu ñu nee feeñ na Sénégal devise am di un peuple, un but, une foi, un seul troupeau, un seul pasteur nañ ci xalaat. jox naa leen sama bopp ubbil naa leen samay bunt pare naa pour séq ak yéen waxtaan pour lu yëkki der bu ñuul dafa jot ñu duñu xeet ak fu ñu dem ku weex moo ñuy jiitu. Il est grand temps du loolu la yàlla def. Dieu n'est pas injuste, Dieu n'aime pas l'injustice. te le fait que lépp luy lu baax jóge ci yàlla dem ci ñu weex ñi ñun ñu des dafay niru injustice. Ils n'ont pas compris le message du bon Dieu. maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum asalaamaaleykum. jàmm jooju yàlla na ko yàlla di leen dokkeel ci karam bi aussi.